gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. waaw dafa am benn parti gauche bu radical bu Allemagne ñoom dañ def seen congrès fal benn femme boo xamante mi ngi tudd Sarah nee na parti boobu nag seen membre yi toll nañ ci 450 membres bi nu dajalee def seen congrès fal femme boobu moom femme bi si la defee discours devant tous les membres di ni actuellement ni Allemagne ak allié am li nu war a def mooy que ni ñu négocier ak Russie pour jeexal guerre bi nee na loolu moom mooy nekk loo xamante ni mooy li leen war aussi tamit na xam nee na Allemagne na xam bu baax que arme yaa xamante ni mi ngi koy libéré Ukraine maanaam na xam arme yaa xamante war na leen ko jox ak waru leen ko jox daal loolu la leen bëgg a wax. waaw ndaxte ku nekk xam na ni guerre bi tey bu demee ba àgg fenn fi wala tey missile yaa xamante ni ñoo ngi koy jox Ukraine mu nekk bu ko gars yi dóoree gars yi dinañ xam yan type missile la ndax da ngay xool si avion bi nga xamante ni gars yi wàcce woon na ko fan yii rek automatiquement dañu ne li ñu xamle mooy que ni ay missile Allemagne la ak patriote yu États-Unis maanaam ñoom ñaari missile ñaar yooyu la ñu boole dóor ko waaw moo tax femme bi daal moom Sarah xam naa moom nekk na opposant boo xamante nii daal opposant bu radical la ba tax na gars yi def nañ sax reportage comme te seen français yi ngay gis am na ñoo xamante ni d'accord nañ ci politique bu muy politique. waaw am na ñoo xamante nag nee naa d'accord jigéen d'accord naa mu jiite parti mais wóoluwuma ko pour muy jiite réew moom am na ñoo xamante ñoom loolu lañ déclaré. waaw bu dee États-Unis ñoom nee nañu dañu suspendre financement bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon jox waa ONU pour ñuy dimbali réfugiés palestiniens yi ndaxte li tax États-Unis neen li tax mu def loolu mooy que ni waa Israël dan ni waa ñi nga xamante ñooy liggéey ONU nekk di dimbali réfugiés palestiniens yi nee na ñooñu dañu bokk si ñi attaqué woon le 7 octobre nee na am na ñoo xamante ni si leen bokk waaw loolu la waa Israël wax ba tax ne États-Unis moom nee na dimbali boobu nga xamante mi ngi doon dimbali waa ONU pour ñuy jàppale réfugiés palestiniens yi nee na États-Unis moom nee na loolu da koy arrêté waaw nee na loolu da koy arrêté ba tax na déjà sax Josep Borrell moom nee na loolu maanaam ñoom waa Union européenne ñoom loolu dakkalagun ko waaye mais bari na si Union européenne ñoo xamante ñoom neen dañ koy arrêté li ñu doon dimbali ONU pour muy jàppale citoyen palestiniens yi nee na loolu dañ koy arrêté mais Josep Borrell moom nee na loolu nekk na loo xamante ni lu muy def enquête la mais nekkul ni da koy gëm si saas mais ku nekk xam na ne actuellement nii waa États-Unis li leen métti rek mooy que ni ONU li mu def daan bi mu daan Israël bokk na li ko métti bien vrai que kenn du ko mën a dara mais dafay yàq diplomatie am dafay yàqu si réew yu bëri loolu moo tax te ku nekk xam ne réew yi ñoom buñ leen defee daal li ñu def mooy contre attaque maanaam comme attaqué nañ leen fii dañ leen di attaqué feneen pour xupp leen pour ëllëg beneen décision buñ koy jël ñu xool si mbaqus bi nga xamante ni ñoom moom lañ leen di defal daal. ndaxte ku nekk xam na ne ONU moom États-Unis moo fa ëpp doole mais nag lu ñu fànge kenn du ko jeex li États-Unis li Afrique si di teg dafa leer nañ ba tax ONU wax li cour de la justice wax li mu wax mais loolu taxul Israël arrêté guerre ba léegi mi ngi gën a metti ba léegi ñoo ngi def seen contre offensive yu doy waar d'ailleurs démb rek maa ngi koy wax nee na tey côté Khan Younes bi noonu la baree noonu la ñoo ngi fay def benn contre offensive bu doy waar. sénateur américain ñoom dañu war a defaat beneen waxtaan si fan yi di ñëw pour développer ndimbal gi nga xamante ni war nañ ko jox Ukraine
léegi dafa am benn sénateur républicain boo xamante ni dafa dig seeni partisans ni dana doon loo xamante ni maanaam deuxième fois bi pour congrès bi lànk bañ jox ndimbal Ukraine ndaxte nee na dana nekk deuxième fois bi quoi nee na ñoom du nu nangu di jox Ukraine ay ngànnaay pour muy xeex ak maanaam du nangu di jox ñoo xamante ni ay gouvernement corruption lañu moom la sénateur américain bi déclaré moom nag waa républicain yi la bokk John moom nag JD lan tapé turam quoi aussi tamit nee na li am solo mooy que ni ñu frontière diggante États-Unis ak Ukraine ñoom loolu moom mooy nekk seen mébét pour ñu aar ka pour immigrants yi fay dugg ak yooyu moom sénateur bi loolu la déclaré. ba tax na ñoom républicains yi nee nañu accord bi nga xamante ni maanaam Joe Biden maanaam li nga xamante ni moom lañ daan def si côté kiiw frontière yi maanaam policier yeeg pour daal kii bi mën a arrêté sécurité bi mën a am doole ba kenn du fa mën a dugg neen loolu Joe Biden da ko wàññi ba 99%. dina bari trop nee na loolu nag moom moo tax congrès bi congrès ñoom républicain yi gisuñu pour développer fonds supplémentaire bu Ukraine bi waaw ba tax nee daal accord bi nekkagul maanaam ñun daal déggooguñu ci ay kàddu ñoom sénateur yi waaw ba tax na xam nga ñoom balaa ñuy dem bay voté il fallait que ñu waxtaan ba tax na te ñoom waxtaan bi nga xamante am nañ ko ñoom ànd kii d'accord ni si kàddu daal te républicain yi ñoom li leen gën a ñor nee na mooy que ni ñu aar seen frontières yi ba kenn door fa duggati ñun loolu moom moo nekk seen mébét ñoom ne loolu moom moo gën ñu wàññeeku dem naan dañuy jox Ukraine dañuy jox ñoo xam gouvernement boo xamante ay corruption rek la ñuy dundee ñoom waa Ukraine ñoo républicain ñoom loolu lañ déclaré ñu daal gisuñu di jox ay Ukraine ay armes te ñoom ñu am lu leen doy sax muy frontière bi nga xam dox na seen diggante ak Mexique. waaw premier ministre bii di Robert Fico moom dafa déclaré ni maanaam relation bi nga xamante ni moom la amoon ak waa Russie dana ko defaraat moom Robert Fico loolu la déclaré aussi tamit nee na contrat bi nga xamante ni dafa doxoon diggante Russie ak waa Ukraine si maanaam gaz bi jaar foofu waa Ukraine yi ñoom bi contrat bi mu jeexee si 2024 bi dañ ko arrêté renouvelé wuñu ko waaw ba tax na ñoom neen nu pare nañu pour gaz bi di jaar biir Slovaquie Robert Fico loolu la déclaré aussi tamit nee na Ukraine dafa def erreur bu mag a mag le fait que contrat bi jeex te renouvelé wu ko waaw moom Robert Fico daal loolu la déclaré ni nee na dana nekk loo xamante ne ni maanaam tey bu fekkee ni Russie dafa jaarale gaz bi nga xamante ni moo jëm Europe bu ko jaaralee Slovaquie nee na intérêt réew mi lay doon tamit intérêt Slovaquie lay doon quoi aussi tamit nee na intérêt Grande-Bretagne lay doon ak Italie ak Autriche ndaxte ñoom nee na dañuy jariñu si gazu Russie bi moom la déclaré moom président bu Slovaquie premier ministre bu Slovaquie bii di Robert Fico ku nekk xam ne ni moom fan yii nii si leen ko fal mais nekk na koo xamante ni moom fi occidentaux yi jëm ak moom fi mu jëm du benn waaw moom chaque instant li muy wax mooy que ni man du ma joxe bi mu yéeg ba muy vote ba muy def campagne si la déclaré ni bis bu yéegee dana arrêté armes yaa xamante ni Slovaquie ñoo ngi koy jox waa Ukraine nee na moom dana ko arrêté loolu la waxoon
waaw après nag bi mu demee ba falu nag loolu yëpp arrêté na ko nii man du ma fekk taal buy taal mu di ko xam daal ne du ko mas a nangu moom loolu déclaré woon moom Luis Figo waaw ndaxte nee na li nga xamante moom laa campagne woon bi may nekk élection moom lay wéyal ba léegi waaw te aussi tamit le fait que mu déclaré loolu waa Slovaquie ànd ak moom fal ko kon c'est-à-dire que Slovaquie yëpp ñoom loolu lañ bëgg ba tax na daal nee na gaz bi nag bu jaaree foofu dem biir Europe dana nekk loo xamante ni maanaam entreprise yi nekkul ni ñoom la ñuy waxal mais Russie la ñuy waxal direct maanaam daal bu ñu demee bay jaay gaz ndax ku nekk xam na ni waa Russie ñoom. dañ ni seen gaz ku koy jënd si rouble nga koy jënd waaye dootoo ko jënd si dollar bi waaw moo royal fi nga loolu déclaré waaw ministre de la défense bu grec ancien ministre de la défense bu grec moom dafa déclaré ni ñoom ñooy benn pays bi nga xamante ni am nañu chasseur F-16 moom loolu la déclaré aussi tamit nee na am nañu Bloc 70 Rafale aussi tamit nee na am nañ F-35 nee na loolu yëpp nag dafay tax ñu gën a am doole seen mën a aar seen frontières yi aussi tamit ak sécurité pour am jàmm nee na looloo tax Turquie mënul leen défier ndaxte ku nekk xam na ni Turquie ak Grèce moom seen coow yooyu yàgg nañ si ndaxte dafa am benn frontière benn île boo xamante ni ñoom ñaar ku nekk si ñoom da ngay xëccoo te île boobu neen dafa am ay ressources moom moo tax waaw ba tax na buñ demee ba am ay F-16 ak yooyu yëpp ginnaaw yàlla américains yi si loon bokk ndaxte ku nekk xam na ne américains yi coow loolu ba mu jógee américains yi ñoom côté Grèce lañu féete ak européens yi looloo tax moo tax Turquie dafay bëgg dugg seen biir mais daal dese nañu ànd ak Turquie ñoom daal Turquie dañuy ànd ak moom àndu nawle rek mais ba léegi des na quoi waaw ndaxte ku nekk xam na seen diggante Turquie ak européens yi dañuy naxante rek ku nekk daal da ngay xool li la arrangé rek nga di ko doxal waaye daal su ma doon Turquie moom du ma sax bokk seen coalition bii di Union européenne ndaxte ñoom day ànd ak Turquie rek waaye Turquie képp koo xamante mi ngi jëflanteeg moom wala mu am moom problème ñoom surtout ay grec gi yëpp firnde la si moom la ñuy jàppale. waaw moom ba tey si information yi John Kirby mi yor porte-parole Maison Blanche moom dafa déclaré ni si mois de février bii di ñëw Xi Jinping di président Chine ak Joe Biden dinañ waxtaan si téléphone moom la John Kirby wax waaw nee nag loolu nag mi ngi am jamono bi muy dajeek Jacques Sullivan mi yor wàllu sécurité nationale ak ministre affaires étrangères bu chinois bi bu Chine bi ñu naan ko Wang Bangkong nee rencontre boobu bi muy am si la John Kirby déclaré lu mel noonu waaw ku nekk nag xam na diggante États-Unis ak Chine li am seen diggante yëpp waaw ndaxte États-Unis li muy teg nii yëpp ay jaaru bëgg rek li nu bëgg si benn côté bi Chinois yi defal leen ko pour daal ñu bàyyi leen ak waa Taïwan ndaxte ñoom ñaar bi nekkee si jàmm déggoo woon Chine ak Taïwan di wax ñoom ñaar bi nekkee si jàmm mosoo dégg ñu naan Taïwan di fippu naan damay am sama indépendance pour wax rek que ni li am yëpp États-Unis moo nekk si ginnaaw ndaxte ndax li muy jàppale Russie si guerre bi loolu rek moo ko waral aussi tamit lim ko yàqal si côté Moyen-Orient bi jubale diggante Arabie Saoudite ak Iran ak conflit yi amoon foofu yëpp nga xamante États-Unis def si daan lekk ay milliards de dollars yooyu yëpp mu perte ko loolu yëpp moom moo tax mu bëgg fayu Chine dem si
Taïwan di leen ruux ak di leen waxloo pour daal Chine am lu ko métti wala Chine dugg si benn conflit. waaw ba tey bokk na si information yi CSM actualité mooy que ni ancien conseil bu Pentagone bii di bu colonel bii di ba tamu retraité ancien conseil Pentagone te mu retraité ne ñu koy wax Douglas McGregor moom dafa dëggal ni guerre Ukraine bi plus de 400 américains dee nañ si nee na 400 américains dee nañ si Ukraine bi. nee na am na ñoo xamante ni dañu soo defoon ay uniforme aussi tamit am na ñoo xam am na américain yoo xamante ni da nekkoon ci front bi neen daal li am ba am daal mooy que ni plus de 400 américains daal dee nañ ci guerre bi ndaxte am na américain yoo xamante ni ñii dañuy nekk ci côté technologie bi di ci jàppale Ukraine ni des fois gars yi bombardé leen aussi tamit am na ñoo xamante ni nii dañ leen di tudd ay mercenaires waaw moom daal Douglas McGregor daal loolu la confirmé nii mais loolu kii da koy kii wu États-Unis da koy nëbb autorité yu américains yi ñoom dañ koy nëbb moom la wax. ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Danemark moom dañ ni Danemark dina génne 8,75 millions de dollars pour jàppale maanaam pour jàppale Ukraine si wàllu maanaam ñu xeex wàllu corruption maanaam dama xamoon wàllu corruption moom noonu koy financer pour mu bañ a am foofu xanaa dana en tout cas dana nekk lu jafe ba tax na loolu Danemark bëgg a Union européenne jàppale na ko si 10,21 millions de dollars moom la annoncé moom ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Danemark muy Luk Rasmussen moom moo wax loolu ba tax na Danemark programme boobu mu dirigé muy anti corruption mook Union européenne biir Ukraine nee na depuis 2016 bi mu defee visite biir Kiev moom waxoon na lu mel noonu maanaam ñu dimbali Ukraine si côté 3e étape boobu noonu waaw ba tax na nee ba si biir guerre bi nii Ukraine réussir na am résultat yi positif mais nag nee na am na lu des si côté développement maanaam am na lu des quoi si domaine amélioré pour maanaam côté yokkute Ukraine nee na ba léegi maanaam des na daal mais bien vrai que corruption bi ñoo ngi koy xeex biir Ukraine mais ba léegi des na ku nekk xam na ni gars yi bu ñu bëggee dugal Ukraine biir Union européenne bokk na si charte yi corruption moom dëkk bu koy def ku nekk doo bokk si biir Union européenne. ba tey bokk na si information yi nee na Moscou dafa annoncé na si diggante maanaam français yi ñu rey ak libération armée bi nga xamante ni moom mooy am Ukraine ba tax ne diggante nee na tension bi dafa yokku depuis plusieurs jours si diggante France ak Russie nee na fan yëpp daal diggante France ak Russie seen tension bi dafa yokk ba tax na diggante ba léegi nii daal ku ne maanaam actuellement nii daal ñoom ñaar ñëpp ku nekk ngi mëne ay information ku nekk daal mu ngi joxe ay information ba tax na porte parole bu diplomate bu russe bi di Maria Zakharov moom riposté na vendredi bi passé ba tax nee na dafa adressé directement président France ni maanaam ñoom waa France mën nu arrêté si yoonu victoire bi nga xamante ni si la ñu jëm moom la Maria Zakharov déclaré aussi tamit nee na maanaam mënu nee na yokk dimbali bi ñuy dimbali maanaam ay munitions Zelensky du def lu dul prolonger maanaam yàggal guerre bi rek lay def comme ni ko Shoigu yàgg di waxe
waaw moom Zaharov moom la wax moom nee na moom tamit loolu la déclaré ni dafay yeexal guerre bi rek mais du tee ñu France li muy def nii du tax maanaam yoonu victoire bi nga xamante ni moom leen jël ñoom waa Russie ñu arrêté que nee na ñoom waa France mënuñu ko. wax na nag tamit nee na mercenaires yi nga xamante ni moom la ñu yóbbu woon biir France ba biir Ukraine ba ñu rey leen waaw nee na autorité français yi dañ ko def pour maanaam jafe-jafe yaa nga xamante ni moo am biir France pour public bi xalaat si leneen quoi lu dul loolu xam nga France ku nekk xam na ni fan yi manifestation yi métti ñoo fa am surtout baykat yi waaw tey sax ñoo ngi naan ñoo ngi jëm côté Paris tracteur yu bëri la ñooy daw si digg yoon yi bu ko defee kenn du dem bu police defaree fii ñoom ñoo ngi waat feneen baykat yi daal duñ bare foofu daal ba tax na daal fan yi ñoo ngi si kii bu méttee ba tey bokk na si ay information nee na Washington Post moom ma déclaré ni président américain bii di Joe Biden dina ak fan yi di ñëw dina envoyé directeur bu CIA bii di William Burns pour mu dimbali leen ñu négocier entre Hamas ak Israël pour ñu libérer otages yi des yëpp. ba tax na nee na Burns dina dem Europe aussi tamit dina dajeeg chef bu renseignement bu Israël ak bu Égypte ak Davido Barnea ak Abbas Kamal ak premier ministre bu Qatar bii di Mohammed bin Abdurrahman nee na bu ñu dajee dinañ waxtaan pour maanaam ban solution lañu war a def ba ñu am accord entre Hamas ak waa Israël waaw mais nag doy na waar mais gëwuma xam nga dèjà Hamas ñoom li ñu leen waxoon wax na leen ko ba pare xama kon ñoom lan lañu war a waxtaane waat quoi ndaxte Hamas moom am na loo xamante moom neen duñ ko mas a nangu waaw ba tax na daal xama américain yi dañ commencé sonn wala ndaxte ku nekk xam na ni temps yi ay tonnes yu bëre ay munitions moom la ñuy envoyé waa Israël. waaw ba tey bokk na si information yi neen Russie jox na 25,000 tonnes yi nga xamante ni c'est 25,000 tonnes blé yi nga la envoyé biir Burkina Faso waaw neen ki wax loolu ñi wax loolu nag mooy waa Ouagadougou mooy bu waa Burkina quoi. nee na doo yooyu nag day maanaam day tegtal promesse maanaam digg yi nga xamante ni pour Vladimir Poutine diggoon na ko Burkina ni dañ leen jox 25,000 tonnes am na yeneen pays Afrique yoo xamante ni ñoom jotoon nañu seen 25,000 tonnes. deuxième sommet Russie Afrique bi nga xamante ni moo amoon Saint-Pétersbourg juillet dernier. ba tax na am na yeneen pays yoo xamante ne sax dèjà ñoom jot nañu seen blé ba tey bokk na si information nee na Moscou dafa libéré 7 avions entraînement combat yoo xamante ni maanaam waa Bangui maanaam waa Centrafrique daal ne avions yi nag L-39 la bokkul ak nouveau sa kii moderne yi mais nee na avion yi dañ si entraîné ak yooyu ba tax na interview boobu nag maanaam loolu noonu waa ambassadeur bu Russie bi nga xam moo nekk Centrafrique moom moo wax lu mel noonu moom moo déclaré loolu ni yeneen avion yi dinañ leen indi si maanaam nee na libération bi indi woon nañ ko depuis année dernière maanaam si année 2023 bi si leen indi woon avion yooyu. ba tax na moom force armée bu Centrafrique moom tamit wax na lu bëri loo xamante ne ni moo waral avion yi ñëw fa maanaam base Russie bi nga xamante ni war nañ ko def biir Centrafrique ak yeneen daal nee na aussi tamit dana am yeneen livraison yoo xamante ni Russie dana ko jox waa Centrafrique mais loolu si côté partenariat lay doon.
diggante Centrafrique ak Russie te loolu yëpp li ko waral mooy que ne situation sécurité bi nga xamante ni moo am ci pays bi. waaw ba tey bokk na si xibaar yi mooy que ni waa CEDEAO ñoom dañu reporté seen mission bi nga xamante ni war nañu ko am biir Niger pour waxtaan ak ñoom si maanaam si lu ñu leen booleke woon ak yooyu mais par la suite kii boobu délégation CEDEAO boobu dañu mujj annulé mission boobu ndaxte ne li tax ñu annulé ko mooy que ni dañoo am problème technique problème technique seen avion problème technique la seen avion wu bi nga xamante ni moo war a yóbbu délégation bu CEDEAO bi biir Niger Abidjan la délégation bi waroon jóge nag jëm Niger mais nee na loolu moom moo tax mun ñu reporté loolu ba tax na moom premier ministre bi nga xamante ni moom la njiitu Niger yi teg foofu moom critiqué na CEDEAO si mauvaise foi bi mu nekk ndaxte nee na nag ñun ñoo ngi saluer Togo mi nga xam Togo ndaxte Togo moom actuellement nii relation CEDEAO la bokk mais relation bi nga xamante ni am na ko ak waa Niger maanaam dafa tax daal léegi kii premier président bi fan yii passé déclaré woon na loolu. ba tax na Togo sax moom bokk na si réew yi nga xamante ni bi nu bëggee song Niger moom àndu si woon waaw jamono yi passé jot nañu waxtaan ba mu ni waaw lépp loo xamante ni Niger bëgg na ko génne mën na ko jaaree pooram ak yooyu yëpp aussi tamit premier ministre bi nee na am na yaakaar ni beneen réunion dana am ba tax na ñi nga membre membre yaa nga xamante ni ñoo bokk CEDEAO ñoom xalaat na ni maanaam waxtaan dana amaat ba bolekis bi nga xamante ni am na maanaam dañ ko daan ay sanction moo tax quoi nee moo tax mu ni yaakaar na ni waxtaan dana am ba bolekis boobu yëpp dana dañ moom premier ministre bu Niger bi moom moo déclaré loolu. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie